asalaamaaleykum waa Leuz TV man la Daaro seen xarit seen doomu day xam naa ni namoon ngeen ma loolu waaye man nii maa leen dàqa namm sama namm moo raw seen namm duggoo leen ma de maa ngi nii nag biir Sorano Théâtre National Daniel Sorano ku ko xamul dégg nga ko dëgg neexul bépp ndaanaan bu nekk ci biir àdduna bi rek jaar nga fi wane nga fi sa bopp tey nag ñu ñëw ci guddik Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam xam nga ni guddik Seydina Mouhamed du yomb kan moo koy def doomu Mbuur ji xale bi yëngal jamono te xew a xew Sadbou Samb xale bi nga xam ne sénégalais yëpp a koy wër ba fajar ñu dem tëri bu nu xëyee di ko wëraat dëgg neexul nag moom moo jël baatam rek namm ko ni du ci tagg kenn ku dul Seydina Mouhamed sang-sang yi te kooku xam nga ni ku ko tagg am dara mbokki Leuz TV yéen du ma yem ak yéen rek ci di leen wan comédie bi xew ci jamono ci di leen wan seen i ndaanaan waaye nag damay dugg tey ci giirug Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ku dégg jàng yooyu ci biir Sorano nga xam ne mu ngi wàcc ma bëgg nag ngeen topp ma wan leen ay mbokki Sadbou ay xaritam ay doomu ndeyam ñu wax lan xam ci Sadbou Samb ak nan lan gisee guddi gi topp leen maa ngi na le Baye Serigne Cheikhouna Fall Baye Sono Daba Fall si am di Yaasin Fall yow la ñuy béggee di la béggee ba àjjana jàmbaar jooje o jàmbaar jooje dégg nga loolu nee naa la aw rek lay def ak noppaliku day woy ba fajar mu dem tëri bu xëyee di wayaat mooy aw Sadbou Samb moom laa njëkk a jël tey moo njëkk a wax li mu xam ci Sadbou ba pare wayal ko topp leen ma de pareegu ma damay génn dafa mel ni dama seen Sadbou muy wàcc oto bi damay jël ni muy wàccee ak la mu sañse ak ni mu dugg see topp ma doon xale gone Mbour gaa ngoog am jom loolu Sadbou nuyu nan la bala ngaa wàcc ci oto bi ñoo lay njëkk a nuyu jërëjëf maa ngi leen di fay di leen nuyu bu baax sañse bi rafet na de gis nga la mu sañse mën ngaa yër sañse bi nii waaye du ngeen ñu xaw a defal nii porte bi ñu xool sañse Sadbou bi li ëpp na ci xale de yow mbokkum réew mi nga mbokkum jamono nga koo woo mu wuyu la ñu lay nuyu maa ngi leen di fay Daaro nga woote guddi gu mel nii say mbokk ñëw say am di jàmm ñëw nit ñëpp ñëw Sorano fees dell ban yëg-yëg nga am Sadbou avant ngaa dugg waaw maa ngi sant yàlla bu baax di kontaan ci doomu aadama yi defaluma leen lu tax loolu ñoom ñoo baax rek fu ñu nekk xam nga ni dëkkuñu Ndakaaru Mbuur la ñu dëkk waaye àdduna moo ñu sopp ngir yonent bi ndax yonent bi turam tasaaroo na ci àdduna sépp kon ñii fi ñëw ñëpp Seydina Mouhamed moo leen fi indi yal na leen fayal boppam jàppale leen boppam kenn ku ci nekk li nga indi ci sa xol muy yéene yaa ko xam yàlla na la ko yàlla fay. loo pare ci guddi gi lan nga pare ci guddi gi ku ne xam na Sadbou ak Naara Saara Fa xam Sadbou yu baax yooyu nga xam ni macha allah saa yu ko woyee mu mel ni day bees mu mel ni dafa génnewaat kaset bu bees ci baat bu neex bi ñu lay wax ni lan nga pareel ñi nga xam ne ñu ngi toog di seetaan Sadbou da nga génne yu bees wala da nga ko répété waat wala da ngaa defaat ba mu gën a neex. waa tey indi nañu yëpp incha allah indi nañu air yooyu ngay wax yëpp waaye indi nañu yu bees yi nga xam ni day ànd ak leket gi waaw ndax tabaarakallah yonent bi dafa ànd ak jamono. te jamono bu nekk day xew du mës a xewi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax nag ñu indi innovation ngir bégal sunu soppee xam naa daal ku dugg ci saal bi ñàkkul di nga kontaan tey bu soobee. waaw ku ne xam na ne Seydina Mouhamed sax moo gën a bëgg ñëpp sañse Sadbou ku ko xam ci sañse nga ko xam waaye ku ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam ka ngay tagg dafa bëgg lu taaru moo taaru woon ba nu xooma lan loolu xam nga ko ay waaye oto bi day xaacu yow baal li ngay def xaama nga yor de yoroo oto co ma baal xaacu gi ngay xaacu ni bu ñu torturé bu ñu frustré Sing
bokk naa ci ñi gën ci ñu ñuul ñeeg ñu weex ñi seexu siyooxil abi seexu seex yeey sama baay seexu seex yeey sama baay Seex Muhammad Fadal Seex Muhammad Fadal in kunta jaa'ilahu nim dang ko réere Muhammadul Fadili zul batni wal karam. Leuz TV ñoo lay laaj lan nga xam ci sa doom Sadou Samb mu wootee guddi gu toll nii guddi Seydina Mouhamed ñu gis la nga ñëw toog ñu lay laaj ban yëg-yëg nga am ci loolu. man maay Mbaye Ndiaye Samb maay papaam. waaw xam naa ne yaay Mbaye Ndiaye Samb. waaw maa ko jur te itam dama kontaan daaw def nañ ko waaye ren a ëpp doole foofu te day jëm kanam bu soobee yàlla ku ci teew di nga ci teew ay ati-at bu soobee yàlla. bésu tey bés la ci bés yi suñu doom la xaritu ñëpp la taalibe alwali ñu koy ñaanal yàlla lii mu sumb ni yàlla na ko yàlla àggale ci barke Xaadim Rasool kontaan nañu bég nañu moo tax ñun bàyyim yëpp ñu bàyyi lépp ànd ak moom ñëw gunge ko ba mu jeex ñu ñibbi. Serif nuyu naa la. maa ngi lay fay. ban yëg-yëg nga am ñu gis la ci bisu Sadou Samb bi ñëpp xam ne Sadou yaay wasilaam yaay kilifaam yaay léppam macha allah mu am guddi gu toll nii tuddee la ko duppee la ko ñu gis la nga toog ak président bi ñu lay laaj ban yëg-yëg nga am ci bis. xanaa kontaan rek di sant yàlla parce que li Sadou am tey suñu réussite la ndax moom suñu doom la suñu taalibe la suñu xarit la di ñaan yàlla na ko jig te at yi ñëw yàlla na dàq ren. bis bi yéemu ma daal xëy na dana jaaxal ñu xamul mais man xam naa ne dana lii ñëw moo dàq li. sant yàlla bi ma ci yàlla boole dama ñëwoon liggéey moo ma indi woon mais sama doomu baay la sama soppe jabar la donc ma ñëw tombé ci mënu ma woon bañ a teew parce que nit ku baax la nit ku yaatu la nit ku mën teraanga la dama fi teewal sama bopp teewal sama soxna. lan mooy say tànk ci bis bi. waaw samay tànk ci bis bi dafa nekk bis boo xam ne suñu bis la te Sadou day suñu doom di suñu xarit déggal ñu yàlla def ñu bëggoon li ba yàlla def ko tey. kii ñu jàkkaarloo nii mooy ndey mbil gi li olof naan feccum liir bu neexee yaay jaatee ca mbagg ya mooy yaay Sadou Samb macha allah kii moo tax Sadou ñime ndax ku ñime ko ku nekk dañ laa dee kii mooy yaayam moo ko teete macha allah yar ko def ci moom li nekk ci moom tey muy am yar beeg am diine geeg ba mën a taxaw tey di tagg Seydina Mouhamed ci kanamu kilifa yi yaa ba nuy nan. maa ngi lay gërëm di la sant yal na yàlla dolli suturaam wéral ay cëram. doom ju ma dimbali la doom ju ma yërëm la teral gi ma teral ci digg àddina loolu laa yëg bégal gi ma bégal it ci digg àddina sagal gi ma sagal ci digg àddina kon yàlla ko yàlla sagal ba tey pareegunu ak yéen nee naa leen tey lépp lu neex ci anniversaire lu Sadou Samb mii di tagg Seydina Mouhamed sang-sang yi rek lépp lu ci neex di ngeen ko am yéen ñii yéen a ñu tax a jug rek ngir bégal leen Oustaz Pape Hann nuyu nañ la. maa ngi lay fay Adja Daro am naa mbégte loolu nag di nuyu télévision bi di Leuz TV ñaanal leen yal na yàlla barkeel leen. bu la gisee ci bisam bi du hasard dañ lay laaj rek xanaa ban yëg-yëg nga am. yëg-yëg bi ma am mooy xam nga man yonent bi rek moom la ñor alayhi salaatu wasalaam Sadou nag day ndaw di sama rakk di sama xarit jël dundam yëpp jox Seydina Mouhamed maak moom am beneen kóllëre goo xam ne dañ ko fasantewaat ci kanamu rasulullah gi mooy ren ca Makkatal Mukarram muy sama wóllëre di nit ku tedd di nit koo xam ni li arab di wax ad damu dasaasa mu ni deret dafay rogalaat
muy loo xam ni lii muy def daf ko donnoo ci way juram sunu Baye Mbaye Ndiaye Samb yàlla fi yàlla gën a bàyyi mu ànd ak wér bésu saat bu bés la boo xam ne yaakaar naa ba jotee mboolem ko bëgg Seydina Mouhamed sa xel sa xalaat du jubal lu dul ñëw teewee bésam bi ndax yëg nga ni boo fi ñëwee sa xol dina tooy ci rasulullahi Adja Daaro. saat bu Samb dañ koy ñaanal yàlla ndax day taalibe ñu bokk kuréel goo xam ne si mooy al jamaariya islamiya saat bu Samb di ci liggéey bu rafet waaye tey sax dafa gën a exceptionnel ndax saat bu tey dafa rendre hommage magu Chérif Alwali di sama baay di Chérif At Xaana loolu mu tooy suñu xol ñu am ci yëg-yëg boo xam ne si itam bokkul ak yeneen bés yi. saat bu nag moom ñëpp a ko bëgg moom xale la mën naa woy tubaarkàlla te yaru na looloo tax ñu ma ànd ak sama waa kër ñëpp ñu ñëw seet si saat bu Samb. tey jii moom nekkul Daaro Seydina Mohamed la tey Sorano nekkul Sorano Seydina Mohamed la tey guddi gi yëpp Seydina Mohamed la ñun moom la ñuy bégee moom la ñu bëgg lu ñuy kontaan loo lii moo ñuy jooyloo mooy tax ñu joxe suñu xaalis bëgguñu dara tey dañoo bëggoon nekk ay milliardaire ba tey battre saat bu ba mu kontaan. Daaro dama kontaan dama am mbégte dama am xol bu sedd sama xol dafa sedd guy ndax kii wootee day kenn ci man sama séex la sama xarit la sama soppe la saat bu maa ko bëgg man maa ko bëgg di ko bëggee di ko wër fu ma dégg ne ma nga fay jàng ma taal sama oto dem gaara ca bopp koñ ba wàcce samay verre déglu ba sama xol sedd ma taal ñibbi. saat bu Samb sama rakk la maa ko yar ba ma koy xam maanaam mën nañ sax sama kanam la juddoo parce que papa ma ngi ni toog bu xewlee tey lépp lu ñuy jàppale dañ koy bàyyi ñëw teewal ko jëmmal ko ñu mën a seede daal si moom ni xale bu yaru la xale bu baax la ndax tey at yi mu am indi kilifa yu toll nii tey guddi ñu fekkee ko xam nga ni kon mag xale bu yaru la xale bu am sutura la baax daal moo tax mu am lii tey. mbir mi mën naa ne la saat bu da koy continuer saat bu bokk ñu lu ñu def danoo bokk fu mu juddoo waaye mbir mi escalier la sama baay moo mel ni mu mel def ci man li mu def ci man boole maag saat bu dama yaay baayam yaay léppam ma yor ko sama loxo daan ko téye di ko yóbbu fu ne bi mu demee ba maag ma di ko jox tabala mu may tëggal bi mu demee ba kawe bu ma sànnaan di jàng rek day feebar sa mbaba ne bu ko yóbbati ma ne ko bu fekkee lii moo koy rey dina dee parce que ci lii lañ juddu mais biñ demee nag ba mu ci kanam mu di ma tëggal may way waaye mu jigi may déglu baatam xam ne macha allah am na lu yàlla def ci moom donc day doo ko commencé waaye buñ demee ba ca kanam Sénégal dinañu xam mooy kan. lii dafa neex ni nga koy waxee dina la neex waaye dina nu neex ñun ñëpp vraiment suma xol sedd na ñëw fekk si xale bi ndax xale bi papaam laa daan seetaan tey jii bu ñu demee ba bàyyi jur lu toll nii fa tubaar fa kàlla muy def li baayam daan def mais sunu xol dafay sedd topp na ci tànk yi ko war ba dañ ne doomi mbër jàngil bëre dees na la ñam moom ñam nan ko te gis nañu li mu saf. yéen a ko gisandoo mbokki Leuz TV boobu ba léegi ñu ngi ci biir programme bi dara du fi jeex nag macha allah kii mooy soxnay Saat Bou di aawoom di aawo di ndey jëkkër mu toog ñu jox ko kadoom mu fekkee bisu jëkkëram di anniversaire am 2e édition bi nuyu nan la.
waaw maa ngi lay fay Daaro. xam nga dompat ci sot la bokk yow nag romb nga dompat ak carte da ngaa ñëw dimbalee ban yëg-yëg nga am ci loolu. waaw macha allah buñ jullee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy kontaan bu baax ci bés bi parce que sat bu lu mu am rek du sansam da ko mérito parce que jàppale na ay jabaram fonk na jigéen moom daal laf cat lañ mën a wax ci moom kenn mënta wax ci moom lu ñaaw parce que wanewu ko ñun nag ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan. ku wax ak aaw wax ak ñaareel ku fóotal ma roccil bar ñu ngi nii taxaw jàkkaarloo ñoom ñaar macha allah jonga ma nag ci ay xale kii def tee noir rek kii def tee marron ñu jàppale seen jëkkër defe naa saat bu namoo daray jeeg am nga noir te am nga blanc nuyu naa la. fay naa la Daaro. ban yëg-yëg nga am ci bisu sa jëkkër sa borom kër macha allah mu opté tagg Seydina Mouhamed sang-sang yi ñëw ci Sorano di ko fi defee nga ñëw dooleel si ko ban yëg-yëg nga am loo santi tey sax. waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Mouhamed saat bu lu mu am jomb ko te li du dara ci moom li ñu koy ñaanal rek mooy yàlla may ko gudd fan wér te sàmmal ñu ko parce que lii bu dee am xeex la ma ni mbéj sax doonu ko ci ndax saat bu li mu war a defal ak njabootam mi ngi ci bëgg na yaayam bëgg na papaam am nay seeni ñaan ak sëriñam Chérif Alwali Maana Njaay sunu wasi la ñu bëgg ko lool kon kii dara jomb ko te lii du dara di fi ca kanam incha allah. macha allah commencé nañu ci bisimilahi rahmaani rahim waaye eggale nañ ko ci alhamdulilahi rabil alamina man maa leen ko dig maa leen ne mbokk Leuz TV Leuz TV leen du leen kenn lépp ñëpp la lu ne ku ne nga ca ma soobu ci nag ba jeex tàkk xoolal namu ceebu ca ku ma ca ba max ma narmeelu ca lu ma ci góobe rek gar ko man Leuz TV moo ma leen gënal ma bëgg nag yéen tamit sénégalais Leuz TV gënal leen lépp lu xew ci jamono ji rek bu ngeen ko bëggee gis mbaa ngeen bëgg koo seetaan bëgg a bégee rek woo leen Daaro dina ma neex mu dugal leen fa xoolal leen gëstul leen ba indil leen mu neex leen da leen di neex lu leen neex rek laa leen di indil tey nag dama changé waaw ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee maa jóge ci comédie bi jóge ci fecci maag jóge ci rëm tam bi tam gaak yëpp ñëw ci guddi Seydina Mouhamed sang-sang yi ñu tagg yonent bi rek ngeen daat koy xool dégg saat bu sàmbal ni ko ay mbokkam waxal bu ne diw baax na dan naan mbokk yaa ko wax ay mbokkam waxal nañ ko saat bu ma di la wax ne nag saat bu sàmb boo doon def benn lu baax yokk ko defal téeméer ndax gërëm nan la ta sas nan la sa yaay wax na sa papa wax na say soxna wax na sénégalais yëpp ñëw nañ wuy si la bu déwénee yàlla na fi dàq te yàlla na la jëkk nga am ci xéewal gu saawaan baawaan kontaan naa Leuz TV ba beneen yoon bisu du jeex man mii maa leen bëgg bon ni wi nee leen ma ala baadoo la xanaa xamoo leen ximuliku woo leen xam nga lan ngeen def xanaa ree ngeen xanaa bégg ngeen xanaa xàppi ngeen xoolal woon lu dul yàlla si ataana xoolal woon lu dul yàlla si ataana ku sopp Sëriñ Ataana sar xool leel ñu màggal ko ay dara du nuy bàyyi fi dem ba saalixiina dëkk fa saadul abi